kile yoroon Tuuba yoraale Mbàkke kële taxaw ba xaw lu toolab sunna kile fi ñëw bayat lu toolab sunna kële rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbàkke jëm ci diina kële waroon ci alburaax jëm asamaaw kile waroon ci gaal yi noonu di ko laaw kële jihaar ak gaa yi di far ay bakkan kile jaar ay at jihaare bakkan kële rayub noonam Abu Jaal Badar kii tuubalub noonam te bocciwul gobar kële fi wàcce alquran bil wahyi kile ko bindulu wadal kaamil yi kële nu wan luy faratak luy sunna kile fi jëf luy faratak luy sunna kële nu ràññee lu haram akuk ci beel kile fi ñëw bay haram bay ci beel kële fi daa hadis xamal nu yàlla kile fi ñëw taalib xamal nu illa billahi ko kaay xayrul anbiyaa'i wallahi kii mooy xayrul awliyaa'i maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma ngir mën na ma defal ngërëm te ful ma te mën na ma layal ba yàlla fal ma te bu ko neexoon mu defal ma xar baax borom Tuuba suma bone it am ko doy naa baax te bu ko neexoon mu defal ma bayre ma siiwa siiw ba mel ni Mamad Kayre te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate ngir moo ko jox lam ame moo may joxati kenn mënu laa kañ yow sa géej du naxati sang bi lu ne waxoon nañ ko te ñoo ngi waxati yow mi denoog sang ba waay laa jal ñu caabi yaqe ji yoroon jébbal ñu seetal li gën ci ñun te far yërëm nu te bu nu nattu bu nu rey raas nu sëriñ bi woo mat ñu aw te ngir ngir gumba lañ jiite ñu wan ñu buur ba te pakk bu ñuy bëgg a fil buddil nu te bunt bu ñuy bëgg a xañ baddil nu gunge nu jiite nu bawal nu pii ba te lapp too ñu fa xamal ñu buur ba wanale ñu xej ya jox ñu mbir ya tijjil ñu ndamb ya ñu delloo mbër ya te may nu kattan te yal nu mbóot ya te bu nu yàqu laa balal nu mbóot ya borom Tuuba fegal nu nattu yi fegal nu moy yi xamal nu att yi te may nu may ya takkal nu ndomba ya nu fum ndëggam ya takkal nu morso ya nu am ngërëm ya